تقبل الله منكم صالح العمل وحقق الله ما ترجون من أمل وسجل الله أجرا في صحائفكم بفضله رغم ما قد كان من خلل يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل يا رب زينهم بالدين يسعدهم ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi fii ma taxaw di filmer masoon naa fi taxaw doon filmer le 23 janvier bii passé 2023 ci dëkk bi ñuy wax Ngalagne Jaraaf. fii ma taxawoon ci laa taxawaat tey fi laa taxawoon doon jël vidéo di wane ni kat waa dëkk lañ boo xam ne dañuy sàkku jàkk ak teen ndax seen forage bi saf xorom gu mu saf xorom ak soxla gu ñu soxla woon jàkka lool. tey ma del siwaat fi le 12 février 2023 di sant alhamdulillahi rabbil alamin yitte yooyee ñu doon sàkko tey am na lu ci fajo ndax kat yàlla borom bi dogal na ñu am ñaari teen yoo xam ne tàmbali nañ ko ci dëkk bi ba benn teen bi sax yaakaar nañ lool ni jot nañu ndox lu bëgg nag dem wan leen teen bu njëkk bi ak ba ca des incha allahu taala tey am njort lool ni bi iznillah yàlla mën naa sottal jàkk ji ci nu mu gën a gaawee ndax lii ngeen di gis ab jàll boo xam ne jalub suuf la boo xam ne benn camion la bu ñu fi jënd andi ko fi ngir yaakaar ni warees na ca mën a tàmbalee jàkk ji bi soobee yàlla. barab bii nag ma leen di wan nii ca lañ wax ni fa lañ fas yéene def jàkk ji bis boo xamee ni noppi nañ ci teen yi incha allahu taala kon ma dem wan leen beneen teen bi ak beneen bi yëpp incha allah. salaamualeykum wa rahmatullah. waaw kon bokk jullit yi ni ma leen ko waxee woon sànq lii mooy teen bu njëkk bi nga xam ne moom lañ tàmbali ci dëkk bii di Ngalagne Jaraaf. wax naa leen sànq ni ñaari teen lañ mujj am alhamdulillah benn bi moo nekk nii moom gas bi alhamdulillah moo ngi sori lool wax dëgg yàlla donte nag suuf su xaw a dëgër la waaye nag yàlla ngi ciy def tawfiq alhamdulillah. tàmbali nañ ko gas ba defaraale nañ ab biis muy loolu ngeen di seen loolu su noppee ci biir teen bi la jëm incha allah ginnaaw bu ñu jotee ndox ba noppi. dañu leen di dégtal Baye Dibakor bi nga xam ne moo doon wax ca vidéo bu njëkk ba incha allahu taala. salaamaaleykum. waaw Baye Dibakor boo gisee li tax ñu dellu siwaat fi ngir jëlaat teen bi xam naa danañ ànd ci beneen teen ba jël ko. boo gisee li tax ñu dellu si fi waat comme dañoo defoon vidéo wax ne dañoo bëggoon jàkka ak teen. ñu bare am ci yéene lool bëggoon ko. am ci ñoo xam ne sax dañu koy bëgg a engagé benn yoon defandoo lépp ndax sàkku ci aw yiw ak tuyaaba. am ñoo xam ne sax xëy na seen man-man aggu fa ñuy ñaan ak di bëgg di ñaan yàlla mu yombal ko. léegi nag suñ demee bay am yaakaar ni maanaam benn yitte ji moom fajowaale na parce que tàmbali na ñaari teen. benn bi dégg naa mi ngi jot nañ ndox wala ñu ngi koy bëgg a jot. alhamdulillah kon dañ fa dem. day jaaduwaat ñu dellu siwaat wan ñooñu ni leen kat alhamdulillah yitte ju njëkk ji day faju na. donte nag jotaguñu ndox ndax buñ jotee ndox dañ fi dellu siwaat ba nga xam ne tàmbale dañ ko di ci jëfandikoo waaye daal loolu moo taxoon ñu dellu si fiwaat bëggoon ci tuuti leeral rek incha allah ci diggante ñaari teen yi ñu tàmbali. waaw alhamdulilah. la dox macha allah. ñu ne moom teen yi moom am nañ ci yaakaar. alhamdulilah beneen teen bi. am na presque am nañu ndox daal. am nañu ndox gasaat ndox mi gën a bari. da ngeen a jotoon ndox di ko gasaat mu gën a bari. mais nag ñu gasaat pour mu gën a am ndox mu gën a bari daal. alhamdulilah mbaa bi ngeen jotee ndox nekkul bu saf xorom. comme macha allah moom ndox mi moom wax dëgg sant yàlla bu baax. neex na moom neex na moom vraiment neex na moom. alhamdulilah moom continuer moom. macha allah lay doon. alhamdulilah maanaam daal wuute naag forage bi daal. waaw vraiment wax dëgg yàlla wuute naag forage. liñ ci doon gën a tiit nag ñu bari naan bu ñu jotee ndox it mbaa du mel ne forage bi. waaw waaye comme neex na rek alhamdulilah. sant yàlla moom sant yàlla sant yàlla. sant yàlla teen bii nga xam ne ci lañ nekk muy bii moom la ñu njëkk a tàmbali ci bële de. waaw boobu moo ñu njëkk a tàmbali moom la ñu njëkk a tàmbali. bii nii la njëkk a tàmbali bii. waaw léegi bële lu tax mu njëkk ko jot ndox. napp bi daal moo. nab yi bokkul. gën a jege foofu daal. fële la napp bi gën a jege ka fii. ñu yaakaar ne foofu la napp bi gën a jege. d'accord d'accord te it maanaam teen bële ak teen bi yëpp jàpp ngeen ni su paree moom
mboolem ku dëkk ci tund yi moom am na ci accès. waaw alhamdulilah alhamdulilah sant yàlla loolu rek mooy objectif bi. ku ci gis moom kontaan nga moom. alhamdulilah ku ci gis moom. kontaan na moom. alhamdulilah waaw ñu ñaan yàlla rek yàlla nangu jëf yi rek loolu rek moo ci am solo incha allah léegi kon ñu dem ci beneen teen ba ñu xool ko. jàkka bi kay moom. jàkka bi moo des. kooku incha allah ni ñu engagé teen yi rek. bu soobee yàlla noonu la ñu engagé jàkka ji léegi mu pare bi iznillah. waaw kay comme ni gars yi amee yitte ci teen bi. incha allah bu ñu paree rek jàkka ji moo ci topp bu soobee yàlla. alhamdulilah. comme mbirum ndox mi moom fees na boor jàkka ji danañ ko engagé incha allahu taala. incha allah. kon teen yi sax yaa oustaz. doguma la mais lu mu gënoon bëri sax gëj na arrangé. waaw yaa oustaz. ñoo leen di ziare yéen ñëpp. alhamdulilah. ku ci nekk ñoo ngi koy nuyu ci turam ak santam. di sant jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo ngi fiy def seen alal. alhamdulilah. xeeb bu ñu yéemuñu nag. yàlla baax na lu ñu ci nit mën a jàppale rek. ñu gën koy sant yàlla suñu borom. waaw comme ni ngeen ko waxee rek ñaari teen yi moom. am nañ yaakaar ne balaa ñu am fii ak ay fan. danañ ko mën a jëfandikoo. alhamdulilah waaye nag bu gënoon bëri it gën ñoo arrangé. sant yàlla ndax dëkk bi yaatu na yaatuwaay boo xam ne. yaakaar nañ ne ñaari teen du leen mën a satisfaire. waaw ndax da di ay quartiers yoo xaw a sorante. d'accord te yii nii bu nekkee fii nii. yeneen quartier yële. pour ñuy ñëw di root fii dina xaw a am jafe-jafe ci ñoom. incha allah noor gi dana yomb waaye nawet bi day xaw a jafe ndax tool yeeg gàncax bi. d'accord waaye bu ñu suñu borom dogaloon ñu mën a am yeneen teen. ñu gën ko tasaare ci dëkk bi. dina baax danañu gën a arrangé lool. incha allah waaw macha allah liggéey bi rafet na. yàlla baax na jërëjëf yàlla baax na. ok léegi kon ñu dem ci bële teen ñu xool ko. waaw mën nañ dem ci bële xoolaat. incha allah baax na. waaw kon bokki jullit yi lii mooy ñaareelu teen bi nga xam ne ñu ngi ko fi def fii ci Ngalagne Jaraaf. bismillah. lii daa mel ne xeer la de. waaw asalaamaaleykum. Baye Dibakor. dellu siwaat nañ kon ci deuxième teen bi dafa mel ne. voilà léegi nag teen bi la ñuy wax ni moom jot na am ndox am déet. waaw dafa mel ne que nag bi ma ko xoolee ay xeer lañ doon génnee de. waaw voilà bëggoon naa ci ay leeral tuuti daal. incha allah waaw ñu ne moom xeer yi sax presque jeexaguñu mais nag ndox mi am nañu yaakaar ne mu ngi ci. am ngeen yaakaar ne moom ndox gis nañ ci ndox. gis ngeen ci ndox mais dañoo bëgg ndox mi gën a bari daal. maanaam ci bi ma lay filmé ci teen bële da nga ma waxoon ni bii amoon na ndox ba neex na daal. waaw moom amoon na ndox moom. amoon na ndox. waaw amoon na ndox moom ndox bi sax mu ngi nii. mu ngi ci nii. waaw. d'accord boor kii sax mën nga ci laal nga xam ne moom wax dëgg macha allah. kon maanaam waa ji ci li muy gas noonu ci biirum ndox lay gas. waaw ci biirum ndox lay gas. d'accord waaw sant yàlla. waaw sant yàlla. waaw loolu rek la woon Baye Dibakor. comme dellu si waatoon nañ fi rek ngir wanaat jullit ñi ñu leen kat alhamdulilah it yañ doon sàkku benn bi moom li féete ci wàllum ndox mi moom comme waxoon nañu moo gën a jàmpo féete na boor alhamdulilah parce que ñun jàkka lañ doon wax gannaaw bi nag bu ñu xoolee forage bi mu saf sàpp xorom ñu ni kon ndox a gën a jàmp ndax dégg naa sax nag ci yeneen nettali ñu ni forage bi daa mel ni moom dangeen ko utiliser tul faf kon kenn utiliser tu ko moom ndox mi moom vraiment jur yi sax moom dañ koy bañ jur yi dañ koo bañ d'accord yàlla baax na waaye xëy na comme bii am na ndox yaakaar naa balaa moo mat semaine bi moom da ngeen ko jëfandikoo. am nañu yaakaar ne tey sax balaa ñu wàcc. am nañu yaakaar ni daal wax dëgg mën a ndox bu baax moom. da ngeen mën a jot ndox bu baax alhamdulilah la ma waxoon fële rek mbaa bii it bu paree tund wi yëpp daañu ci mën a jëriñu. waaw alhamdulilah moom ñëpp mën nañ ci jëriñu. incha allah mën nañ ci jëriñu looloo tax ñu def ko ñaari teen yi. waaw kay waaw alhamdulilah seen liggéey daal fiyaat rek ndax ñu ne moom am nañu yaakaar moom. sant yàlla. waaw ñoom ñu lay sant daal di la kii rek wax dëgg fi nga ne moom. am nañu yaakaar ci ndox. sant yàlla ñu ñaan yàlla mu nangu jëf yi rek parce que ay bokki jullit comme ni ma la ko waxee rek ñooy dajale léeg-léeg seen i benn dërëm ñaari dërëm ñetti dërëm dajale ñëw
ña ko dajale ñëpp sax tey jii boo leen waxoon dem leen ci dëkk ba duñ ko xam kon dañ ko def fii sabilillah ñu ñaan yàlla mu nangu yooyu jëf rek loolu rek moo ci am solo waaw di am yaakaar nag jàkk ji moom xëy na léegi ñu tàmbali ko ndax gis naa fi camion suuf ñu ne dañ ko wàcce ngir jàkk ji alhamdulillah baax na kon jërëjëf yal na yàlla yombal te mottali la ci des lépp baax na jërëjëf te wuyul téléphone bismillah mën nga wuyu يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل يا رب زينهم بدين يسعدهم ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل يا رب واجعل لنا عيدا يجمعنا في جنة الخلد يا ذا الفضل